maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey moom dama leen di wan interface li ñuy wax interface ordinateur maanaam interface mooy boo taalee ordinateur bi écran boobu ngay jàkkaarloo dafa am ay pàcc ay parties yu bari yoo xam ne nii partie bu nekk dañ ko war a xam pour mën a xam nan ngeen mën a utiliser ordinateur bi léegi damay jàpp ne taal nañ ordinateur bi nga xam ne démarré na boo taalee ordinateur bi ba mu démarré écran bu mel nii ngay am surtout bu dee kii Windows 7 système d'exploitation Windows 7 moom laa leen di vidéo bu may def nii ci exemple boobu laay jël mais bu dee yeneen Windows yi tamit différence bi du bari noonu daal léegi nan dem ci partie yi nga xam ne moom laa leen bëgg woon pour ngeen xam ko bouton de démarrage bi moom wanoon naa leen ko ci vidéo bi passé mais dama ciy insisté waat parce que bouton de démarrage bi ni ma koy mën a méngaleel mooy mi ngi mel ne par exemple oto boo ko yoroon kii bi ngay fi nga xam ne fi ngay taale oto bi fi ngay démarrer oto bi loolu nga xam ne moom boo ko deful oto bi départ moom bouton de démarrage bi noonu la amee solo ci ordinateur bi moom su nekkee ne amul woon ci ordinateur bi rek doo mën a maanaam def dara ci ordinateur bi xam naa loolu moo tax sax ñu di ko wooyee bouton démarrer comme ni ngeen ko gisee nii mooy bouton boobu ngeen gis. léegi am na beneen partie bu ñuy wax bureau moom par exemple boo ñëwee fii lii nii mooy bureau par exemple lii ma yor nii lii écran bi nga jàkkaarloo nii moom la ñuy wax bureau moom expliqué woon naa leen ko ci vidéo ba lay passé mais dama ñëwaat pour waxaat expliqué waat leen ne vidéo kii bi bureau bi mën nga fay def kii yu bari maanaam loolu ñuy wax ay icône bi dinaa ci ñëwaat quoi moom moo nekk nii li ngeen gis nii lépp ay icône leen wooyee léegi ñu ñëwaat fii ci présentation bi voilà icône moo nekk nii moo tax ma bind fii icône léegi li nga gis ci bureau bi léegi lépp éléments yi fi nekk nii yëpp pour l'instant ay icône la da ngay gis ñoo xam ne sax seen bureau par exemple icône yi day bari ba nga xam ne day fees dellu bureau bi mais yow ça dépend ci yow ni nga bëggee si bureau mu demee noonu daal bu la neexee sax icône yi ci batti mën ko éliminer su la neexee sax da ngay gis bureau yoo xam ne yëpp doo am icône yu bari ay benn icône ñaari icône la am kenn ku ne daal ça dépend ci ni nga bëggee sa bureau mel ko daal loolu mi ngi dépendre ci yow mi nga xam ne yaay utiliser ordinateur bi léegi su loolu weesoo ñu ñëw ci raccourci tamit moom dafa xaw ñu mën naa wax ne icône bu spécial daal parce que raccourci mooy lii par exemple programme boo gis muy daw ci ordinateur bi mën nga ko créer raccourci par exemple comme lu mel ne navigateur Google Chrome comme ni ngeen ko gisee nii su ngeen gisee mu am benn genre flèche bu mel nii rek xamal raccourci la comme Firefox bi nii tamit raccourci la ainsi de suite loolu lu ngeen gis fii rek mu am benn genre flèche bu mel nii rek xamal leen raccourci la Opera navigateur Opera raccourci la ainsi de suite loolu laa ne mën naa leen koy jël mais raccourci yi jàpp leen ñoom tamit ay icône la mais ay icône yu spécial laa leen mën a wooyee léegi ñu ñëw ci kii bi barre de tâche li ñu wooyee barre de tâche ni ñu ko wooyee mooy lii li ngeen gis fii nii ci suuf nii mooy barre de tâche comme ni ma ko wanee ci photo bi nii mooy li nga xam ne moo wàcc ci suuf carrément bu ngeen xoolee foofu noonu programme yi nga xam ne yaa ngi koy utiliser ci ordinateur bi programme yëpp day wàcc foofu ci barre de tâche bi boobu programme booy utiliser rek boo xoolee ci barre de tâche bi da nga ko ci gis en même temps tamit léegi nañ demaale ci fii programme épinglé da nga fi gis programme yi ngay doxal mais da nga fi gis programme yoo xam ne épinglé la nga xam ne ay programme la yoo xam ne même boo leen doxalul da nga leen di fekk ci barre de tâche bi kooku tamit yow yaay xool nu mu la neexee nga xool programme yi nga bëgg a épinglé mooy maanaam programme yoo xam ne day toujours day des ci barre de tâche bi comme bu ngeen xoolee nii programme bi Explorer Internet Explorer ak explorateur de fichier lañ jox li bi programme bi ak Firefox ak Media Player bi Windows Media Player mooy pour son yi yëpp ak Opera bi ak Chrome yëpp ay kii lañ ay programme yu ma épinglé ci barre de tâche bi la nga xam ne toujours dañ fay nekk su ma ko soxlaa rek su ma ci cliquer rek day programme yi dañuy démarrer moom la ñu wooyee programme épinglé léegi ñëw ci bouton de tâche nag moom dafa wuteeg moom programme épinglé wute nañ teewul ba léegi ci barre de tâche bi la nekk mais mooy programme bi nga xam ne actuellement yaa ngi koy déroulé comme lu mel ne programme lii Microsoft PowerPoint lañ koy wax instant bi maa ngi koy déroulé moo tax fii boo xoolee boo ci tegee souris bi da ngay gis mu génneel la tableau bi nii par exemple bu dee tandis que bu doon Chrome fii nii comme Chrome Google Chrome ubbeegu ma ko wala Firefox boo ci tegee souris bi du ubbeeku du kii waaw mais fii nii par exemple su ma démarré woon Chrome nañ démarré Chrome ngeen xool par exemple su ma démarré woon Chrome nii Chrome démarré na gis nga léegi su ma tegee nii automatiquement da ngay gis mu
génneel ma fenêtre comme pour war na ma programme bi mais mi ngi pour l'instant maa ngi koy utiliser mais su ma ko utiliser tout rek su ma ko fermer par exemple soo ko fermer nii rek soo tegee fii souris bi doo gis dara quoi loolu laa bi ngeen bàyyi ci xel. léegi ci mujjantal gi ñu ñëw fi bi wax li ñu wooyee zone de notification. zone de notification bi lu am solo la moom moo nekk nii ci angle bi ci côté boo demee ba demee ba ci côté droit bi rek mooy yi nga gis nii icônes yi nekk ay icônes laa leen mën a wooyee ñun tamit moom boo xoolee fii la date bi di nekk datu ordinateur bi ak heure bi fii la ñuy nekk quoi fii la moom la ñu wooyee zone de notification. par exemple notification yi ngay jot notification mooy ay signal yooyu jot ci ordinateur bi di la wax ne am na lu xew ci machine bi yooyu foofu nga jotee moom moo tax ñu wooyee ko fii zone de notification moom moo nekk nii. donc daal loolu moom dafa am solo pour ngeen xam ko ci ordinateur bi la ngeen commencé utiliser bu ko defee di ngeen réer bu ngeen amee problème ci seen utilisation ordinateur. léegi ñu ñëw ci beneen aspect boo xam ne nii dama ko bëgg a signaler muy fenêtre loolu tamit lu am solo la. fenêtre boo gisee Microsoft système d'exploitation mu wooyee ko Windows xam nga anglais la mais mi ngi signifier fenêtre ci français mais bépp programme boo gis ci fenêtre lay daw bépp programme boo gis rek mooy navigateur moo xam navigateur Firefox la wala Chrome wala beneen logiciel booy dérouler ci booy utiliser ci ordinateur bi ak bu mu mën doon rek ci fenêtre lay dox. kon fenêtre moom mën naa wax ne moom mooy fondation programme yi nga xam ne ñooy dox ci ordinateur bi ñoom ci fenêtre bi la ñuy sukkandiku pour mën a dox. te fenêtre bi li leen boole fenêtre yëpp daanaka boo leen seetloo am na ñetti partie am na benn partie boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko méngoole muy ñetti bouton yi nga gis nii. benn bouton bii nii mooy pour nga réduire fenêtre bi bouton bi mooy pour nga restaurer lañ koy wax maanaam par exemple fenêtre bi bu nekkoon dafa nekk ci benn dimension nga bëgg koo delloo ci dimension boobu mu nekkoon moom bouton restore lañ ko woowee restaurer. bouton bi mooy bouton fermé bi nga gis nii mu nekk croix bi boo ci cliquer rek programme bi day fermé wu. lii moom boo xoolee peut-être fenêtre yi programme yëpp ñoo ko bokkule loolu tamit dama bëggoon ngeen bàyyi ci xel. léegi ñu ñëw fii ci kii li ñu wooyee bouton menu démarrer comme ni nga gisee nii menu démarrer bi tamit dafa am solo. menu démarrer bi boo ngeen xoolee nii moo nekk par exemple boo cliquer fii ci bouton démarrage bi. menu démarrer bi moo nekk nii par exemple fii boo ñëwee bi ci gën a am solo boo ñëwee fii boo cliquer ci démarrer li ci gën a am solo mooy voilà boo ñëwee fii ci démarrer li ci gën a am solo mooy tous les programmes fii programme yëpp boo xoolee fi la nekk moom la ñuy wax menu démarrer. léegi loolu tamit ngeen bàyyi ci xel. léegi mujjantal gi mooy explorateur du fichier moom moo nekk nii moom explorateur du fichier. mooy bu ngeen seetaanee vidéo ba passé expliqué naa leen fichier yi ne leen lépp ay fichier la yoo xam ne nii ñoo composé ordinateur bi par exemple ordinateur bi ci fichier yooyu même système d'exploitation bi li ko composé lépp ay fichier la ci loolu lay basé wu pour mën a doxal machine bi. léegi explorateur de fichier bi nag moom lépp loo soxla ci fichier rek mën nga faa dem moom moo nekk nii ci barre tâche bi moom tamit lu am solo la ci partie yi loolu daal laa ne woon naa leen koy indil maa ngi leen di jaajëfal bu baax.